xale ba jooy ya mujj na doon ay ree jirim ba am na baay bu gën baayam xale ba jooy ya mujj na doon ay ree jirim ba am na baay bu gën baayam ku ci gisati jirim dee ko yërëm ku ci gisati jirim dee ko yërëm te ana ku bëgg di yërëm jirim yi def leen ni ku ci gisati jirim dee ko yërëm ku ci gisati jirim dee ko yërëm jirim deful boppam jirim nga dundal sa yaay du sa ngóora nga dundal sa baay du sa ngóora ci doomu sama bay ba la constaté ànd ak waa kër gi yëpp ñëw def teraanga ju bay nga dundal sa yaay du sa ngóora nga dundal sa baay du sa ngóora li ma wóor ba wóor ba wóor ba wóor ba wóor ba wóor moom moo di ku ci gisati jirim dee ko yërëm ku ci gisati jirim dee ko yërëm Nabi Mustafa yërmande ma féete kaw jox ma sa nopp te déglu ma te nga déglu lii may wax nga def ko sa toogukaay ba bul doo yi jirim te bu ko xas bu ko sonal loo ko mën di def dinañ ko def sa doom ku ci gisati jirim dee ko yërëm lay wax dara la sa nasi macha allah te si naa li maamu la jógee ba ci démboo njaay la ma teral di tagg kat si yoon ci bi ak bu ngeen dégg ci kër si naa li maamu bàyyi may mu daal leen di moo ko nii nabi dafa jóge ci jullikaay ba romb mboolem xale ña ngay fodile am ca xale yooya benn xale bu beew ngeen am soppi Rasulullah Nabi Mustafa yërmande ma féete kaw mu dem ba jamono di wax ak xale ba naa ko looy jooy sa morom yaa nga leen di fo yow nga toog di jooy yaa soppi Rasulullah lu ko gën di laaj Bambey maa ngi lay nuyu fa tabarakallah jërëjëf di nuyu waa Jamñaar gi yëpp ak waa Sédhiou lu ko gën di laaj xale ba gën di jooy nabi di ko nax ajaja di ko nax taan naa ko wax man lu la dal xale man ko naan man sama baay dafa demoon xare ànd ak Rasulullah yàlla moom ko fa sama yaay tëji ba sumi gelin góor jël sama yaay wax sama baay wax sama baay dëkk na kër lekk na alalam ñun ñi mu fi bay kooko defuñu doom fu ko jigéen mu dàq ko sunu lekkee doonu añ doonu añee doonu reer góor gi loolu di am sa Rasulullah
Seydina Aliou doon sa baay tëx ndax bëgg nga Ousseynou Assane doon say jarbaat xale ba naan yónneen loolu ko koy bañ yónneen daal di muuñ di ko kay nga topp ma nabi jël na xale ba yóbbu na ko kër ba nu yëgee këram la wax yaay Aïchatou naan ko Aïchatou jërëjëf naan ko Aïchatou bis na ki tey am nga doom xale baa ngi nii dama bëgg nga def ko doom ngoone dégg nañu waa kër Cheikh Si Lamine Tine constitue maa ngi leen di ziar jërëjëf Cheikh Mohamed ibn Cheikh Bul Adda Kunta Sidi Tooma jërëjëf wa Seydina Ali mu jóge këram ñëw mu ni Seydina Ali xale bi yaa di bàyyi tëxi professeur Diarra ok ay mu woolu Fatima na ko xale bi kii sa rakk la wa Ousseynou Assane na leen xale bi bu leen ko xool ci at Tabaski ci seen nijaay la dandi yaay Aïchatou wutal ko ndox mu sang defaral ko mu xeewlu yaay Aïchatou jox ko mu xeewlu xale bu lekk ba suur nabi wutal ko ay yére wutal ko dàll yu bees mu àndaat ak moom delloo ko ca xale ya naka la yegg ree ma ngay tëb di fo ta ma ngay fo di ree ak sa soir aja ko di si moo nga daal di koy xool daal di koy ñee na ko mënu jaaxal bi fi nekkee suba ba léegi ñu naan la kaañu fo yow nga toog di jooy yow nga gën di woo yow nga gën di jooy nga ànd ak góor gi sama demee daal di dem ñëwaat jërëjëf Diop doomu chef bi tey Diop jërëjëf soxna Khoura Diop Mara Fall doomu Talla Diop Mouhamed jërëjëf macha Allah Abza jërëjëf Sow Mouhamed jërëjëf Kassi jërëjëf bi nga àndee góor gi daa di dem ñëwaat sa melokaan soppiku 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 xale baaga na man fi ma jaar la wax Rasulullah kii ngeen seenoon na ànd ak moom dem ñëwaat mooy Rasulullah xale ya xool ko daa di koy ñee ñanga naan Ibrahima Sall jërëjëf ñun ñëpp ngi ñëwoon ñun ñëpp sunuy baay ànd ak Rasulullah ba di ca xare ya ndax ñu mën a yow lii nga am ndax ñu mën a tiitaroo yow lii nga am ndax lii nga am